nuyoowaat siyaarawaat jox ñëpp seen wàccuwaay Cheikh Yérim Seck Oustaz Yérim Seck day nee na waa après bala ñoo jotee ci pouvoir bi waxi Cheikh Oustaz Yérim Seck nee na waa après bala ñoo jotee ci pouvoir bi foofu moom wax nga fi dëgg. beneen bi ci topp ne daa bind livre ci yonent bi ndax Charlie Hebdo dafa caricature yonent bi mu naqari ko ba ñoom Macky Sall ak président yu bari taxaw di ko manifester naan Free Charlie di jàppale Charlie Hebdo daal waaye nag Oustaz da ngaa tardé Oustaz da ngaa yéex a kaas Oustaz da ngaa yéex a bind livre Oustaz li yàgg na di Oustaz fukki at ak nangam la Oustaz da ngaa yéex a bind livre Oustaz nga ne yow doo nangu kii tooñ nga koy faral di bàyyi kenn tooñ Oustaz ba nga jël Seydina Sonko mu sell mi dugal ci oto ba ca VDN ba booba da leer na ne Sonko ñëw du woon Sonko ka nga dugaloon ci VDN ba boole ko jigéenu Gambien ba jiñ ko Sonko du woon Sonko de te booba ñu ngi ci digg tooñ ñu koy tooñ guddi di ko tooñ bëccëg di ko saaga guddi di ko saaga bëccëg Oustaz Yérim Seck booba de yaa ngi na pat foo nekkoon Oustaz nag sa discours nag neex na nag ci xol man waxumal dara waaye wax dëgg yàlla yow nag ndeke xam nga maa ngi yónent bi nag laa ilaaha illallaah Oustaz na boon nga ñu sa bopp waaye nii la kuy dem ba xamatoo foo jëm dellu fa nga jóge woon nan dellu ci yàlla nan leen dellu ci yàlla yónent bi ñoom ñi ngi fi ñooy suñuy cées laay kuy wax di mbëkk miir bi sa jën néew yi ñëweetoo mbëkk da nga dellu nag ci Moustapha nag waaye da nga yeex a dem ci Moustapha nag ndax da bala avant kilifa gi di la woo yàgg ngaa dégg waykat yi caaxaankat yi sax naan sa baat neexee nga mën a way te wala yonent bi sa way niil na loolu yàgg nga koo dégg daa nga digg ndonga loo waaye dem dégg nga Oustaz Yérim yooyu tam waaw góor waaye discours yi sax moom mittiwut génn moom wax ni kii nii waaye nag daanu imposé nag moom ay sondage nag moom ak diway doon diw di ñu ko imposé nag yooyu mu ñimeetoo ko ndax loo fi mas a teg ci penc mi rek toxu na moo tax bi la Pape Ngagne ne yaa waxoon li nga ne waxu musuma koo wax yow moom loo wax bu subaa nga ne musoo ko wax mais bref garaawul ñun waxoon nañ la jànguñu waaye am nañ xam-xam ñun am nañ loon xam yoo xamut waaye bref alhamdulilah rabbil alamin yow nguurug jamaay ci ngay dégg Oustaz santal yàlla